asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñëw rek di andi suñu soutien ak suñu solidarité ci Serigne Khadim Gueye waaw di ko ndokkale di ko félicité parce que Khadim li tax mu jëre félicité suñu borom daf ko defal xéewal gi ko yàlla defal ginnaaw bi mu doonee ab jullit moom Serigne Khadim yàlla daf ko may mu mokkal téere yàlla bi mën ko tari te du ko xool benn tari ko ci boroomi xam-xam yu nu nangul ko Serigne Khadim walbati ko bind ko ak loxoom te amul benn yàq ay boroomi xam-xam liir ko seede ko loolu doy na xéewal Sëriñ Xaadim yemul ci foofu sunu borom may ko xéewal mu koy mokkaloo ay téeméeri xale doomu jullit yu bare ci sëñ Xaadim mii la ñu taree kaamilu alquran ba mu jeex te amul yàq ci moom la ñu bindee kaamil ba mu jeex te xooluñu ko xéewal googu ku ko yàlla defal te xamuloo ko dëgg-dëgg yow lu la yàlla defalati dootoo ko gis moo tax ñun dañ koy félicité ci xéewal googu ko yàlla defal yàlla na ko jig yàlla na gën a ànd ak ay ndam lii ko dal nii nag ba nu fotoñ ko yóbbu kaso loolu du dara parce que sëñ Xaadim a jaar fa mag ñi daan jaar ñu jaarale ko fañ daan jaarale mag ñi affaire bi c'est facile sëñ Xaadim jaar na fa mag ña daan jaar ñu jaarale ko fa ñu daan jaarale mag ñi fan la mag ñi daan jaar téere yàlla bi def ko seen yitte muy seen añ di seen reer di seen ndékk di seen dund moom la ñuy xëy moom la ñuy gont ci la ñuy yend ci la ñuy fanaan heure bu xëyee ma nga ca di ko mokkalloo doomu jullit yi ñuy tari alquran suba ak ngoon guddi ak bëccëg di ko bind te duñ ko xool di yar nit ñi ci diine di leen jubbanti di leen teg ci suratal mustaqim loolu la mag ñi daan def noonu l'islam bi ñëw dal seen kaw fotoñ leen fitnaal leen jéem leen a toroxal sëñ Xaadim ci loolu la nekk moom it suba ak ngoon guddeeg bëccëg téere yàlla bi noonu l'islam bi ñëw fotoñ ko yóbbu ko kaso jéem koo toroxal jeex na foofu lañ jaarale woon mag ñi dara beesul li fi nekkoon doo nga fi nekkaat fii la mag ñi ne woon fa la sëñ Xaadim nekk ñu jaarale ko ci waaye li ñu ciy wax mooy gis nga ñi ko fotoñ yóbbu kaso nañu bàyyi seen caaxaan yi nañu bàyyi seen tappale yi nañu bàyyi njublaŋ gi ñu nekkee suñu nekkee seeni tuuxi doona ba jaaxal nit ñi albatiku di ut fu ñu defalee nit ñi ay divertissement ci daara ya la ñu jëm di fowee ay imam di fowee ay sëriñ daara pour di concentrer woon nit ñi ci ay bal bondaas yu ñàkk fayda bu jeex rek ñu indi ñu beneen ñu necca di fo man looloo taxoon ma ne du ma ci wax parce que ñi dañuy fowee parce que tëj sëriñu daara du lu bees xola tëj leen téeméeri xaadim su ngeen mënee tëj leen téeméeri xaadim du tere daara di dox gis nga tëj sëriñ daara ak tënk sëriñ daara yóbbu kaso bu doon mooy tax ngeen am li ngeen bëgg ci daara kon am ngeen ko ca jamonoy fedaar ba moo tax def leen lu leen neex na leen leen ne li ngeen bëgg ci daara du ngeen ko am daara day dox bàyyi leen sëñ Xaadim mi mu delluwaat ci daaraam jële jàngale ci ñu bëri caaxaan ngeen sëñ Xaadim du seen moroom ci benn côté moo leen gën moo leen sut moo leen ëpp mission ci kaw suuf li mu defar ci ay doomu jullit li mu defar ci ay doomu aadama kon bàyyi leen jàmbur mu continuer liggéey ba mu nekk kii mission wu yàlla la yore kii missionnaire la bàyyi leen seen caaxaan yi le addina jay na leen nag seytaane jay na leen seen doole ji ngeen yor jay na leen su dee jay wii ngeen yor ci àddina moom ngeen bëgg a fawee ci kaw diine di ngeen ko réccu bés lan la sëñ Xaadim def sëñ Xaadim lan la def nee nañ daa jéng ab xale sëñ Xaadim ñaata xale la yore ñaata xale la ci jéng koo xam ne sa daara ji ëpp na téeméeri xale ñu fekk nga jéng ci benn xale ña ca des ñëpp di tari alquran ngay wax ak ñoom ñuy mokkal ngay waxtaan ak ñoom di kaf ak ñoom ñuy tari téere yàlla am ca ku të am ca benn wala ñaar yu të nga jéng leen tënk leen ñu bëgg a tukkal àddina mais daara formation la c'est-à-dire man li ma metti dëgg-dëgg du téye gi parce que xam naa ne téye sëñ Xaadim téyewul l'islam kooku incha allahu day dem mais manque de respect bi ñu am ci nitu daara man manque de respect boobu moo ma metti mooy dañ ko nawul ci daara nangu lu ñu ko xalaatam mais xanaa yéen bu ngeen xalaatee ni lii baaxul war ngeen a nangu am ku ne baax na war ngeen a nangul nit ki xalaatam mu nangu leen seen xalaat yéen ngeen na baaxul seen doom du ko def d'accord amul benn problème mais ki doomam jaral ki nga xam ne alquran jaral na ko doomam xiif alquran jaral na ko doomam mar alquran jaral na ko doomam def tànku neen alquran jaral na ko mu jéngu doomam mais kooku respecté leen ko jaral na ko yow sa doom jaralu la ko mais nañ la respecté ci loolu bu la neexee mais du force mais nañ am respect ci nitu daara c'est-à-dire comme ku ne ci daara amoo xalaat man manque de respect boobu moo ma gën a métti parce que am na ku jël doomam yóbbu ko seen petit gàlle man 1 milliard laa wax 1 milliard boo ma ko joxoon
ne ma sa doom dem petit gàlle ma ne la yàlla tere doy na jëlal sa milliard te ba maag sama doom mu jàng alquran loolu sama ngëm-ngëm la mais respectel ma ko mais boo ne ma woon kaay ma jéng sa doom ji mu tari kaamil bi billahi ma jox la ko nga jéng ko man bu ma leeroon ne jéngay tax sama doom tari kaamil ma jéng ko mu tari kaamil bi jaral na ma ko mais 1 milliard jaralu ma joxe ko yow fi nga joxe sa doom respect mooy man li ma nekk te gëm ne ci laay jëriñu mais nga respectel ma ko yow la nga gëm nga neccee te gëm ne moo lay jëriñ ma respecté la ko bismillah yóbbul sa doom fu la neex mais manque de respect non seen xalaat boobu normalul parce que passé nañu fu ñuy jéngee xale mais daara di fu ñuy formé nan lay passé fu ñuy jéngee ñaata nit lañ fiy jéng demal bango demal fi ñuy formé militaire yi nañ la woon ni ñuy formé militaire formation wu militaire mais loolu moo raw esclave nit ñuy def militaires yi pour former leen pour ñu nekk militaire ma ne loolu esclave yi sax daawuñu ko daj mais kan moo ko kaas parce que loolu saxul benn instant la ay weer la rek yoo xam ne boo ca jaaree pare parce que responsabilité ba nga war a gàddu ëllëg moo tax ñu defal la formation bu metti boobu toj sa xol toj sa yaram namm sa xel pour li nga war a yenu ëllëg mais kooku ki war a yenu diine ko gën a garaw taalibe bi moo war a gën a metti formation sax militaire bi parce que bokkuñu mission kii day defar jëmm ji defar xol bi tarbiyatu ruux yi dafa am tarbiyatu nafs nga war ko def ci nit tàggat ay cëram dindi ci moom jikko yu ñaaw yi sol ci moom jikko yu rafet ñu ne la doo laal doo làmb del raay rek di nabb-nabbal loolu mooy lan mais sëñ bi mbir boo ko xamul da nga cay mandu ñi xamul daara ñi xamul réalité daara nañu am respect daara barab bu ñu former ay nit comme ni ngay former say militaire say policier say gendarme parce que formation yëpp noonu la mel ci daara ji am na ñoo xam ne la ñu daj ci daara bokk nañu mi daara te kooko dajul loolu am ñoo xam ne dañoo tëj boo leen yoree foog nga sévère seen kaw pour nga am li nga bëgg gis nga wolof dafa wax ni téeméeri gàtt nga di ko sàmm moo gën a yomb nga sàmm téeméeri nit ñu ne ko lu tax mu ne boo yoree téeméeri gàtt benn bant mën na leen a sàmm benn yat soo yoree téeméeri nit nag téeméeri yat nga leen di sàmmee nit ku nekk ak ni nga koy sàmmee am na ñoo xam ne da ngay wax rek ñu dégg am ñoo xam ne doo wax sax boo jàkkaarloog ñoom rek ñu def li nga bëgg am ñoo xam ne soxlawul sax ñu gis la nañ xam li nga bëgg rek ñu def ko am ñoo xam ne foog nga xupp leen am li nga bëgg am ñoo xam ne foog nga sifaay leen foog nga am foo jaar ak ñoom pour nga am li nga bëgg loolu nit ñi dañoo bëri te bokkuñu ki ne ci daara ji dajale fa téeméeri nit mais kooku ab formateur la kooku ab éducateur la kooku nekkatul ku jàkkaarloog ay nit rek di wax nii mbel dem yoonam comme njàngum tubaab nga xam ne kum neex def kum neex njàngum tubaab bàyyi leen di ko nattaleeg daara bokkuñu de te balaa ngay xam ne bokkuñu sëñ Xaadim nan la def sëñ Xaadim ca àll ba la dem dagg ay garab defar ay néegu ñax toog ca àll ba nit ñi fekk ka fa jox ko seeni doom xam nañ ne ku fa ne di nga xiif di nga mar di nga tumurank sedd dina la sonal mais alquran moo leen ko jaral mais demal foofu nga gas fa samp fa école français te ka fay jàngale état du ko fay moom xalaatul dërëmu kenn xalaatul dërëmu état waaye payug yàlla rek la fay xaar demal samp di fa jàngale tubaab ne yàlla rek laa fay def yàlla rek kaay leen ñu tabax ay néeg wala kaay leen ma defar ay néegu sàkket ci àll bi ñu jàng français te yàlla rek tax te kenn du leen fay def ko nga seet ku la fay fekk kenn du la fa fekk nañu bàyyi di méngale ñaari njàng yi bokkul lii diine la lii teraanga addina la teraanga alaxira la wa innahu la dikrun lak wa li qawmik alquran mooy sunu teraanga addina ak alaxira kon nanu bàyyi di nattale alquran lu tubaab bi ne weesu nañ ko rek weesu woy jéng dépassé nañu ko ma ne mais ñan ñoo dépassé jéng xanaa kon dañ bëgg a wax ne génne leen ko ci daara ji te bàyyi ko policiers yeeg gendarme yeeg militaires yi lan moo tax ñu nangul ko ñooñu parce que ñooñu ay formateurs lañ parce que ñooñu ay correcteurs lañ parce que ñooñu dañuy corriger ay nit yu juum mais ki ci daara ji mission boobu la yor ku yor téeméeri nit da ngay corriger encourager leen ñi ci daara yi dimbali leen jàppale leen parce que dañuy defar nit da ngeen bàyyi xeebaate nañu bàyyi ñiy xeex daara ne ci kaw bokk ci coow li nag xam li xew ak a gën te ñu bari xamuñu li xew tubaab bee leen yóbbaale rek lu ñu xalaat ko man gis naa magum jëmm pour li may wax pour ñiy wax ne non doomu aadama moom kenn du ko jéng parce que jéng moom kenn waru ko def nit te moom gis ne fii ñuy jéng ay nit police di jéng ay nit kenn mësu ko naqaru man loolu daf ma yéem man gis naa mag mu am juróom fukki at weex tàll ak bi jaaw ëpp na sax juróom fukk weex tàll ak bi jaaw ñu jéngu ko ci kanamu ay soxnaam ay doomam ay dëkkandoowam ay am di jàmmam ñëpp di jooy ñu tënk ko jéngu ko fotañ ko yóbbu police photo ko filmer ko wane ko télé digal ko internet ñëpp gis ñu mënate ko jéngu ko te kenn waxul nit kenn du ko jéng te mag la yóbbu ko police jàllale ko yóbbu tribunal téye ko lu yàgg xool ba mu neex ko ne dañu juum sax lañ foogoon ci moom amul ñu bàyyi ko mu dem yoonam xoole ba fii may wax ak yow
kenn mësul kaas ci ñii di wax nag laa wax ñii di wax moo xam ay droit de l'homme lañu ak yenn sénégalais yu mel ni ñoom kenn mësul kaas ne nit kenn waru ko jéng parce que police moo jéng lan moo tax police jéng lan moo tax gendarme mu jéng parce que tubaab bee ko jox ndigal mu jéng mais léegi tubaab bi kum ne jéngal rek après jéng day rafet mais waa daara buñ ne jéng boobu dootul rafet kon daal waa daara amuñu xalaat seen xalaat baaxul ñoom ay formateur lañu ay éducateur lañu waaye seen xalaat baaxul dafa primé lu ñu santaane baaxul mais lu tubaab bi santaane baax na mais ñi fiy seeni nit ñi di leen tënk di leen jéng parce que tubaab bi da leen a jox ndigal tubaab bi nit la di xalaat parce que dafa jàpp ne nit bu yegsee ci bu demee ba yegg ci niveau bi na ngeen ko tënk na ngeen ko jéng pour ngeen am li ngeen bëgg même chose la sëriñu daara bi xam ba bu fa nit yeggee mu tënk ko jéng ko pour mën koo corriger waat ñu ne ko non yéen li ngeen di def baaxul mais li ngeen di def comme tubaab bee ko xalaat baax na xoolal boobu esprit bu suufee ñooñu la ñuy tuddee ay sufaha mooy borom xel yu dese yi mooy ñi nga xam ne yembulu seen bopp yi feesul boo yoree oto nag yor kër yoru njaboot son bu mu rafet buñ ne kii bopp bi feesul da lay jaaxal waaye bopp bu amul alquran bopp bu leeru alquran nekkul dënn bu leeru alquran nekkul kooku bopp bu yembadi la ñooñu la suñu borom di wax wa ida qila lahum aminu kama amana annaasu qaalu an numinu kama amana assufaha buur bi na ala innahum hum sufaha walakin la yaalamu suñu borom nee na bu ñu leen woowee ne leen fekk leen jullit yi ci ni nu gëmee yàlla parce que mooy ngëm gi rafet di ko def lépp te yàlla rek tax nee na ñu ne non ñun duñu mel ni dof yooyu nga xam ne dañuy toroxal seen bopp suñu borom ne ñoom ñooy dof yi te xamuñu ko ñooy dof yi te xamuñu ko moo tax ñi nga xam ne amuñu respect ci daara nanguwuñu déglu xalaatu nitu daara seen bopp la ñuy xalaatal ñun waxuñu leen ñu déglu ñu pour ñu convaincre leen man jéemuma ko sax parce que boo gisee mbir mi ma yéex cee wax dama ne woon duma ci wax parce que ku yàlla waxul ak boo bëggee wax ak moom da ngay sonn te am na ñoo xam ne yàlla waxul ak ñoom yàlla ulul albab lay waxal borom xel yi la yàlla di waxal ulul albab yàlla bind ñëpp mais waxul ak ñëpp dafa ne man borom xel yi laay waxal borom bopp yu fees yi wax naa léegi ne ku sa bopp amul leelu alquran sa bopp feesul kooku boo bëggee waxee ak moom da ngay sonn moo tax ñun waxuñu pour convaincre ñooñu waxuñu pour ñooñu ànd ak ñun ci li ñuy wax dafa tolloog ne dañ ko war a wax defal suñu xaadim soutien wane suñu tolluwaay moo tax ñu di ko def nañu bàyyi seen caaxaan yi nañu bàyyi seen daara yi ñu liggéey kenn mënul wax ne dóor bokkul ci yar loolu ay caaxaan la dóor bokkul ci yar loolu ay caaxaan la dóor ci yar la bokk dañu naan ban étape la ca bokk parce que kenn bu xëy rek di dóor yar dafa am foo xam ne boo fa yeggee dóoray jaadu junj nañ ko sànq yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp yërmande moo ëpp ñëpp xam-xam moo dàq jàngale ñëpp te moo jàngale ne dóor ci yar la bokk waaye bu ko njëkkee dafa ni njëkk leen di neexal seen doom yi ci juróom-ñaari at di leen neexal di leen won diine di leen jàngal julli di leen raay di kaf ak ñoom ba ñu mën ko waaye bu ñu amee fukki at nag bu ngeen leen digalee ñu lànk na ngeen leen dóor daal ne mais dóor yi bu mu gaañ loolu lañu war a wax dañu war a wax ne dóor yi bu mu gaañ dóor dañ koy limité dañu war sàngam ne képp kuy jàngale fii nga mën a yem ci dóor mais fii waroo fa yegg mbaa boo fa yeggee ñu sanctionné la mais bul dóor total bu ñuy rëdd ci luwaa bu jëm ci jàngalekat ñu respecté jàngalekat bi woo ko laaj ko xalaatam mu wax leen kuy jàngale kuy yar kuy éduquer yan jumtukaay nga mën a utiliser pour nga yar ki nga bëgg noo bëgg mu mel noo bëgg mu yaroo yan jumtukaay ngay utiliser mu wax leen ko ñu boole ko ci loi yi ñuy voté mooy léegi li ngeen bëgg lan la kenn dootul yar xale kenn dootul defar nit ñu bàyyi xale yi nii ñëpp yàqu addina bi pëccoxoo lu neex waay def fu neex waay jëm ñi nekk góor jigéen ñi nekk lesbienne ñi nekk ay bandi ay agresseur suñu doom yi yàqu parce que ngeen ne buñ dóor suñu doom bu ñu jéng suñu doom yi ne ci li leen neex te ñu ëllëg ñu génn ci mbedd mi def benn musiba ngeen jàpp leen yéen yeewu leen dugal ci seen kaso yi loolu ngeen bëgg te xoola gaa ñi bu ne la bul yeew sa doom bul dóor sa doom bu la tëwee ba génn ba def dara ci biti ñoom dañ koy jàpp jéngu ko te dañ naan la doo jéng xale doo dóor xale bi génne def fi safaan ñoom ñu jàpp ko jéngu ko dóor ko dugal ko kaso loolu mooy la gis nga affaire yi du ay foo affaire bi dëggantaan la dafa am ñoo xam ne ay missionnaire lañ du dañoo bëgg di yar rek dugg ci yar dañoo bëgg di jàngale non dafa am un responsable am un missionnaire comme man de mënuma ko waaye ña ko mën maa ngi leen di ñaanal yàlla maa ngi ànd ak ñoom ci biir ak ci biti maa ngi leen di encourager xamal leen ñi ci naaj wi ñoo fi bàyyi ñi ci kër gi
nañu bàyyi nit ñi nga xam ne ay missionnaire lañu ay responsable lañu war a def lu baax ci nit ñi def lu baax ci penc mi def lu baax ci diine ji ñu tiital leen sonnal leen toraxal leen way bàyyi leen ko parce que loi bi dafa am loi yoo xam ne dañu war a taxaw ne lii nañ ko seetaat jubul jaaduwul normalul